wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien bi di kat di wàllum xëyu ndaw ñi ab jafe-jafe dëggantaan naka moo ngi nii ci régime yi nga xamante ne si ñoo fi jot a jaar ubbil yéene kaay bi di Sud Quotidien nee na 300,000 ndaw yoo xamante ne si bés bu yàlla sàkk rek ñoo ngi yokku ci marché du travail loolee naka ci at mu ne ak yokkute naka agence par wàddam jaaree ba ci yoonu yokkute ba fi mu ne nii naka amul benn jafe-jafe boo xamante ne si am na ci saafara ci xëyu ndaw ñi Diomaye nag daal dina lancé ab système de suivi politique boo xamante ne si la koy tax a jóg moo di ñu fexe ba fësal nag wàllum xëyam ndaw ak insertion professionnelle nag les chiffres de l'ANSD yi nga xamante ne si daanaka boo ko déggee titre la nool yéenekaay bi xëy na see dikkaan Tamba daam faxat ci biir yéenekaay bi nee na lu yees na ko opération maîtrisard bi nga xamante ne si ci atum 1980 ak président Diouf lañ ko jëmaloon na amarkul benn véritablement politique d'emploi boo xamante ne si teg nañ ko ñu teg suñu loxo ci les échos yéenekaay ak secteur tertiaire bi nga xamante ne daanaka booy xool ci activité économique bu Sénégal naka moo ci daal di ëpp résultat yi tukkee naka ci ANSD ñoo ko daal di fësal 909,638 boo xamante ni si ay doomu aadama fare Sénégal la ñuy daal di pratiquer moo di wàllu mbay fii ci réewum Sénégal taux de prévalence bi naka ci ñi nga xamante ñoo ngi dund way laago nag moo ngi gën a yokk ci diggante 2013 jàpp 2023 renégociation des accords yéeni kaay bi les échos dikkaat na ci Sonko nag passé na au peigne fin les contrats signés par Macky Sall lépp la ñuy càmbaraat ab comité d'examen boo xamante ni si la ko tax a jóg moo dañu conclure nag contrat secteur stratégique yoo xamante ni si dañ ko teg mission moo di càmbar présence centrale ak internationale yi nga xamante ni moo lalu ci wàllu mécanisme ak sauvegarde bi nga xamante ni war na assurer les cas échéants ak objectif fexe ba tollal naka li nga xamante ni si moo di rek yi Diomaye ak Sonko dans tous les membres du gouvernement ñoom naka fexe nañu rek ba def li nga xamante ni moom la ñu waxoon ci wàllum déclaration de patrimoine ku nekk fësal li nga am laataa ñuy dem feneen ministère naka sàkku nañu respecter loolu ak exigence bi nga xamante ni teg nañ ko loolee yëpp naka ngir fexe rek ba la ñu sàlloon ak askan wi ñu daal di koy def ba mu mot sëkk Vox Populi neen yéenekaay bi nag nan la mu bëgg état bu Sénégal mooy càmbaraat renégocier lépp li nga xamante ni si moom lay contrat ci secteur stratégique yoo xamante ni si nguuru Macky Sall si ñëwoon nañ ko te mu am ay laji naka bëgg nañ koo joyante ci mu gën a leere Diomaye naka moo ngi sàkku ab calendrier de mise en œuvre yoo xamante ni moo jëm ci wàllum secteur justice loolu nag tax ñu bëgg koo jëmal le tee mooy yéenekaay dikkaat ci li nga xamante ni si moo di ñàkkum xëyuk ndaw ñi mbir maa ngay gën a yéeg ndax 15-35 ans boo xamante ni si jamono ji ñoo ngi ci chômage amuñu xëy tee mooy yéenekaay dikkaat ci gestion finance publique ana lan moo tax gouvernement bu Macky Sall dal dee laaj yi donte nag am na ab tolluwaayu bor boo xamante ni mu ngi toll ci 14 milliards ak budget record boo xamante ni mu ngi toll ci 7 000 milliards président Macky Sall bi fi nekkoon nag mënut a réussir ak rationalité ressources financières ana lan moo waral loole yéenekaay bi naka xëy na koo fasal di ko taqaji ci ëttam bu njëkk levé yéenekaay dikkaat ci électrification wàllum courant yi si ñoddil ci dëkk-dëkkaan yi lu toll ko 763 milliards yoo xamante ni si mobilisé nañ ko ci diggante 2012 jàpp 2022 réew mi yéenekaay dikkaat ci gestion budgétaire ak ki nga xamante ni si moo di weer wu njëkk exercice président Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne 1900 milliards yoo xamante ni si gars yi dal nañ koy consommer nguuru ko Bassirou Diomaye Faye waaye nag déclaration de patrimoine nag les membres du gouvernement jëf nañ ci acte bi nañ ko waxee woon noonu lañ ko defee ku nekk dem nga nag jébbal la nga am ci alal nag laataa ñuy wëy leneen Le Soleil yéenekaay ne ab comité d'examen boo xamante ni teg nañ ko état bu Sénégal moo ko dal di teg la mu ca jublu rek moo di li nga xamante ni si moo di contrat yi su ñëwoon ci nguuru Macky Sall lépp nag ñu renégocier ko ba mu leer nañ ba ku nekk mën caa gis seenu bopp yéenekaay bi nag fintooni Diomaye moo ngi jël temps ubbil yéenekaay bi Le Quotidien moo ngi sàkku nag ab contribution ci conseil supérieur de la magistrature la publication de son patrimoine ñu ngi koy xaarandi risque lié ak révision de certains contrats loolu lépp nag ab jafe-jafe la boo xamante ne si mu ngi tegu ci table président Bassirou Diomaye Faye Walf Quotidien dikkaat ci déclaration patrimoine yéenekaay bi ne Sonko nag mu ngay bagañee nag ñi nga xamante ni si moo di gouvernement bi waaye boobee jamono déguerpissement nag ak marchand ambulant ci Sandaga nag fintoon yéenekaay bi ne bombe à retardement la colère nag mer ba fut nag commerçant yu daal dee def ñoom waa Sandaga ak waa Kër Massar ndax fintoon ni nag la ñu mën a tudd nangu mooy nañ leen dëkkee nag di dajatee te loolee nag li muy yàq seen ko liggéey nag defu ko loolee tax nag fintoon yi daanaka nag mbir ma tàng na de ndax Sandaga googee ni ki démb ak léegi daanaka booy xool joote dëgg moo fa am diggante agent municipaux yi ak ñi nga xamante ni si ñoo di jaaykatu ambulant yi fare foofee ca marché Sandaga ndax jàpp na ne liñ dul mën a nangu nag mooy ñu jëlee leen foofee ndax buñ leen fa jëlee fintoon yi seenu activité lépp ay yàqu moo tax nag yéenekaay bi di Dakar Presse ne opération de déguerpissement mercredi def fa nag ca Sandaga ni ki démb Sandaga nag daanaka tàng jër la def waaye nag ci mujjël gi mujjee naa sedd guy ñuy laaj nag na fintoon yi ñooñee nga xamante ni si ñoo di jaaykat yi fan la rek wanent di mujjee ak ñoom teral yéenekaay dikkaat ci ñi nga xamante ni si dañoo lànk ne duñu jëfee njëg yi nga xamante ni gouvernement bees bi dana koo teg am na ci juróomi téeméeri commerçant yu foqale yoo xamante ne fintoon yi nag teg nañ leen loxo ci diwaanu ko Ndakaaru libération yéenekaay dikkaat ci bébé boobu nga xamante ne si juróom-ñetti weer rek la am ñu fekkoon ko mu ñàkk bakkanam ci biir bassin bu Daaru Minam am na ci ay léexoor yoo xamante ni enquête
enquête bi di na koo fësal ubbil yéenekaay bi nee na nag yaayam jooje nga xamante ne mu ngi tudd Allo amoon fukki at ak juróom-ñett da koo fàtte woon naka ci rebooru bassin bu nekk laataa naka muy tëmb ci biir bu ñàkk bakkanam gannaaw naka bi ma xamee loolu naka ci la daal dee simuler ab disparition maanaam jàpp ne naka gune googee dafa réer naka mu ne pati pataaral gannaaw bi ñu ko gisee naka mu ñàkk bakkanam ci boobu bassin gannaaw si naka ci la daal dee joxe naka xalaatam ne Allo moom dañ ko arrêté pour homicide involontaire maanaam faatuk bakkan goo xamante ni si teyoo ko waaye càggante am na ci tamit de mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg